2 daal di koy daan woo ko ci xare Bada 2 di ko xaar ci xare xale bu bëre mag ndaanaan la Ngor lay yeewoo suñ la nee ku ko ngemb ñu ne fëgg la ku ko ngemb ñu ne biriga ku ko indi ñu ne père Ibou Diop su bëre mag war naa wàcc liiru nuyu la waaw ñu leen fay ñu moom aussi de la mission la ginnaaw bi sant yàlla ci seen ñaari waay nuyu waa Ngor yëpp waaye ñu kenn ñu doon ko laal ñu nuyu ñëpp waaw particulier mooy comme ni ma nekk nii mooy sama ko ñaan waa xeex waaye nuyu ñëpp ba bëre Bartike mooy Ndiaye bëre seen naataango ñu nekkoon combat bu yàgg damay 15 secondes ko ñu renvoyé ndar bi ba gën a waajaat bi nga simé ko ñëpp kontaan waaw dëgg daal noonu la demee xam nga lamb ji lamb daaw la ñu ko bëri na kàpp waaw comme lamb ji grand combat yoo xam blessure bi yëpp ñu ngi ñaanal ñu wér waaw ñu renvoyé lamb ji comme ñu ngi doon la 15 décembre mais waajal nañu pare woon nañ parce que bi combat bi yàqoo si lañu suñu ay mbokk si lañu suñu ay coach si lañu ñu gën a jàppale gën a ñaan dañu fekk combat bi yàqu gën a liggéey gën a entraîné gën a waaj quoi parce que doo bàyyi ba combat bi ñëw rek ma doo ko see tegaat ko si léegi nii ma déglu conseil bi nga see tegaat rek man ñu ñëw la 15 décembre moo ko xoolaat yaa sa adversaire coow li bari woon na mu doon combat xale waaw xam nga ñaari xale lañu woon dañu bokk si yoon quoi waroon daje depuis 2 ans ñuy tëgg suñu combat sax bu ñu tëggee bu yàqu ñu ñuy wiir bu awee ni aw nii moo taxoon coow li bari quoi ah mi moom daf ma umpale woon nag xaw ma woon xamul la woon yow nga gën kaa réer ci biir groupe bi su waxee gauche nga wax droite noonu la demee nag xam nga da ngay dégg sax si mag yi ñu naan la doon nëbbu koy réer waaw ma réer ko rek bàyyi ba la 15 ma simee ko andi ko mu gisul lu mu yaakaarul la wala lu mu foog kan moo la doon conseillé combat bi waaw bëri na xam nga Ngor gi moom am na sportif yu mag a mag yi ci nekk ñoom ne dañuy dund làmb dañuy dund sax sport waaw dañ lay woo xam rek dem naa bay dem stade sax benn kilifa la yemal si oto bi si ji ba ma xool ko mu ne ma da ngay def tànk nga dal boo ko jàppee nga dal xam ne nag làmb ji loolu la laa jëm lamb ji loolu la doon def actuellement waaw maa ngi 4 combats maa ngi 3 victoires benn lamb bi non lamb jooju da nga la nekk sax di wax lamb da nga non lamb c'est un 100 victoires gars yi def de 3 victoires la 100 victoires combat waaw dañoo taxaw pour xeex parce que dama gis ku mel ni Abdou Bakhoum quoi mooy manager Ama Baldé bi nga conseillé ma gis ne comme tey ba dafay mu koy conseillé te Abdou Bakhoum mu koy conseillé ma ne léegi xaar ma taxaw moom li koy conseillé moom bu ñëwee lan lay def. loolu gis nga ko waaw parce que bis liggéey maa ngay xool bu baax waaw gis naa bu baax Abdou Bakhoum naan kaa defal nii rek ma ne nag comme que yow ay kilifa ñoo koy conseillé ma déglu ko ma xool ñoom ñi koy conseillé moom ñoo koy appliqué ma taxaw déglu ko andiwul dara ma ne ko ma def nañ ma conseillé rek ñu jógee fa. loolu la conseillé woon mooy wax waaw noonu la demee jéem a la naxante ak ma bëre kenn daan fi nekk di xeexaa moom xeex bu yàgg ñu tardé loolu lañ ma conseillé woon te ñu jóg wax ma loolu suul tànk yi rek ngeen yaram na ngeen ñeme rek ñeme rek wengal bopp bi waaw wengal bopp bi toog benn xaaj ci jàppal loxo bi yàgg loolu ni mu yàggee ci làmb ji ngay daw rek gaañ ñi boo amee doole te fi tas yow damay rey dama xaaj rek mu sëb dóor laa ma jàpp tànk bi suuli laa ko rek foofu laa ko laa nekk mbër jubal sa gaaw ba pare réew man na kii man ngor laa jógee de donc ci sa bay la jox baay da nga mooy nekk loolu leer rek lay ñàkk ngor la ma jógee bu weex tan lañ maa ko man lekkay jël yu bees tax waaye moo tax mu ñëwee damay cof rek bàyyi cali kon ni nga ko waxee woon noonu nga ko defee da ngaa cof bàyyi da nga man mu ndaw laa dëkk ngor capital bi fii yaakaar noonu rek lay mën a demee man ma ngémbee jàppale ma taxaw lañ war a taxaw bu ngeen tiit bu ngeen jaaxle heure boo leen ko bëggee rek heure boobu laa koy def mooy maa leen xeeru géej waaye nii nag soxoo ba dëgër soxor rek jame de baa si xel de soxor mënul nga ñaay de day jame nga xam lii ab daaj la da dara lakk kon noonu c'est ba defee dëgg ñu nekk ci biir dinañ nga wax waaw da nga ab daaj moo la dama yaakaaroon da ngay juree ak moom mais nag dama ñëw pour juree muy dem yi tàmpet ne fa di lii ma ne xaaral ma cof ko bàyyi da nga rek yaa mën a xam capital bi dañ ma yaakam digg fu xel bi dajee waaw gars yi nañ ñëw ñu
cof bàyyi tagar instant bii nii xel mi fan la nekk. waaw gars yi nañ ñëw ñu bëri nag de dañ ñëw ñu bëri de ay Laurent Ndiago. man Laurent Ndiago man gars yi dañ ko yabee man jaaxal na ko waaw Laurent am nga problème bi. waaw na ñëw ñu bëri am na bu fekkee ñeme nañ ko ay bouche de yooyu noonu sax ay bouche de bu ñu ma ñemee nañ ñëw ñu bëri. bouche de nañ ñëw ñu bëri de. parce que liiru bee daan na ko rek yow nga ni da ngay bouche de. liiru bee da ngaa cof rek. liiru bee da ngaa cof rek yow bouche de liiru bee laalu ko sax. loolu moom koy dóor métti sax. loolu dóori léegi baa nga cof bàyyi dara. foog nga dóore parce que booy cof gars yi dañ naan noonu waa ji day cof rek te boo dóoree dañ xam ne kii day dóore noonu la demee la. waaw lancé na benn message ah waaw mooy autorité yi nekk Ngor maire Ngor waaw ñun bu ñuy bëree suñuy làmb day métti ba ñu dañ koy yëgal suñu bopp dañuy bëree ba day am ay bopp te warul demee noonu waaw parce que tey bu ñu ñëwee bëri bu biir ñu war a luye ay kaas yéen war ñu dundal loolu toog seetaan waaw loolu nekk loo xamante ne tey lu ñu gën a lëpp waaw parce que tamit biir yi bu la ñu ko jëndalee loolu ñu ay kaas yi siy yéeg mooy seen jarbaat seen doom seen ay rakk ñoo yéeg si kaar ñëw si porté waaw gënaluñu ñu ànd ay booy Ngor bàyyi leen ba stade bàyyi leen si porté waaw mooy ni fii dafay manqué baax a baax te lu ñuy bëree pour ñu am lu kaas ba ci Serigne Touba Mbacké dañ koy kuloo ñuy lebi nii lu nañu bëri dañuy bëree ba am ay bopp autorité yi nekk ko xam monsieur le maire dañu war a mën a taxaw bu baax a baax bu ñu bëri ñu mën ñëw ñu dundal ay bologi bi loolu ñu ay kaar yi jox booy si porté waaw ñu moom loolu lañ leen di ñaax loolu lañ leen di sant quoi waaw métti na suñu côté trop ñu toll ni maay bëree ba may bor généralisé demee noonu quoi suñu combat yi toll nii loolu loo ci doyee waaw xam nga nit ñi fu ne la ñuy jógee da ngay bëre waa Almadies dañuy ñëw waa Yoff waa Yoff dañuy ñëw ñëpp nga bëgg leen may biir bu leen ci kaar ñu dem ba Serigne Touba Mbacké da ngay dem da ngay dem ñu ama jo yoroo loo maye métti na trop sax bu ñu demee ba dernier instant dañuy door a mën a réglé li ñu añee sax añu dernier moment ak mère Ndiaye añ du tardé mais Fane Ndiaye ngi yëgul jaale Fane Ndiaye ngi fi Fane Ndiaye moom émission bu baax la moom fu mu ñëwee baax na di nga sant bu baax di nga gërëm mooy Ndiaye solution waaw moom suñu papa Mbaye bu mu tamit jàpp nañu bu baax a baax ñu taxaw nañu bu baax a baax si combat bi ñoom Maaxal ak ñoom Zakaria ñoom Pire gars yi taxaw nañu bu baax a baax waaw monsieur le maire tamit jàpp na si combat bi waaw Maguette yi jàpp na si combat bi bu baax su mel ni Kéba Kade moom tamit jëndal nañu xaaju bërëb bu biir waaw moom tamit jëndal nañu bu biir ñoom jàppal nañu bu baax a baax si combat bi tamit quoi Dame Diop jàpp na si combat bi waaw suma gars yi may àndal yëpp waaye kenn xam naa ni moom faa ma jàpp ci combat bi comme que joyeux Noël la waaw lii 300 lay jël naa ci benn noonu la demee nag noonu la demee day jàpp si combat bi jël naa benn waaw takkal sa bopp gën a benn waaw di sant ñëpp nag ñu jàpp si combat bi ñëpp nag bàyyi ñu kenn waa Ngor ñëpp sal son kenn boo ko nanguwul rek ma xam ne Siri Dieng ñi jàpp si combat bi lii téeméer lay jar bu dee mën nga dégg moo tax nga naan 300 ñu ñaanal si combat bi bu dee di sant bu baax a baax maa ngi leen gërëm motu borom ji tekki ba TV moom suñu yaay la suñu tante la suñu lépp la waaw moom gis nañu ko ne suñu waaw dañ koy ñaanal jàmm rek waaw journaliste yëpp nag bàyyi ñu kenn bii bi kenn du yow mi lamb yi taxawee yaa bi ñu ko jël si ba bëri ba pare yaa bi ñu ko jël si waat dañ lay ñaanal rek site bi jëm kanam waaw rajo bi tàkk ba faw waaw di sant ñëpp nag bëri bëri mais Madou Lirou Diane mi ak Kër de Lion wala Lirou Diane ak Zoro barki yàlla combat dàq ko wala Lirou Diane ak Thialki problème laay créé problème moom Thialki barki yàlla combat dàq ko matu bu bëri rek jël pare nañ paquetage combat dàq ko bilaay boo yooyu yëpp ay naataango la ay naataango la ñoom ñëpp ku ci daw da ngaa ragal boo gën a neex ñu créé ñu kalaat suñu biir sax nga génnee daanaa rek foofu lay gën a neex sax ñu créé ñu kalaat ñu seen espoir yi jug noonu ñu boole ñu benn kalaat bi ko booy fu ma leen xaj ngeen xam ne maa leen di ah bu wow bi la rek xeeru géej lay nekk waaye mais kii bu wow bi la waay joyeux Noël waay nii